bismillahi arrahmani irrahim qul ya ayuha alkaafiruun waxal ni yéen yéefar laa abudu ma taabuduun du ma jaamu fii mu ne li ngeen di jaamu tey ci xëram kooku boye boo ngeen xaddi ci te fekk daan nañu ko woo yéen tàng ñu bëgg a maslaak moom ni ko da ngay dikk dégg nga nangul nu dara nu it nu nangul la dara yàlla ni ko déedéet waddoo law tudhinu fayudhinuun bëggoon nañu nga doon kuy ragalaate gannaaw baaxalal leen lëf ci seen diine ñu baaxal la yaa yow loolu doo ci fekk laa abudu ma taabuduun pour bu ngeen yëboo génnee seen yaakaar ci loolu du ma jaamu mukk li ngeen di jaamu wala antum aabiduuna ma abudu yéen it du ngeen nangoo jaamu li may jaamu tey loolu yëpp tey la wala ana aabidun ma abadtum doonu ma it ci mustaqbal ëllëg kuy jaamu ji mukk la ngeen di jaamu ëllëg wala antum aabiduuna ma abudu yéen itam du ngeen ko nangu kon kay lakum diinukum waliya diin yéen ak seen diine maag sama diine waaye na ku ne jëm fu mu xam nan bàyyi yaakaar ni man danaa jéem a jàng ci yéen pour jubóog yéen ci dara pour ngeen nangul ma sama woote déedéet ku ñëw na ñëw ku ñëwul na toog ba yàlla moom dikk ak mbiram lakum diinukum waliya diin wa hada qabla an yu'mara bil harb loolu boo kenn santagu ko jihaad nag ndax loolu ci saari màkk yu jëkk yi la xam nga booba dooley jihaad amagut mooy waxu jàmmoo foo ko fekk ci alquran yéen ak seen mbir maag seen mbir man jotal rek ma alayka rasuli illa al balaag dégg nga in alaya illa al balaag yooyu yëpp mooy saar foo ko fekk saar way màkk la wàcce booba dooley jihaad amagut bismillahi arrahmani arrahim